asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm képp koo xam ne kon da nga bëgg a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mën ngaa tàmbale di wër lu ñuy tuddee ay parrainage aujourd'hui bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne waxtaan yi nga xam ne ñoo ngi koy def jëmale ko ci wàllu parrainage googu démb kon ñu ngi ci doon amalaat beneen bii tamit DGE di direction générale des élections moom moo daal di woo ñi nga xam ne kon ñoom ñoo bëgg a bokk ci wàllu élection yooyu ngir ñu ñëw ñu war a mën a waxtaane ci lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu parrainage yooyu teew ci likaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñu bëri ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo teewee woon ci wàllu ndaje boobu ñoom waxtaanee nañu nag li ñuy tuddee ay doublon maanaam benn nit daal di ñëw parrainé ñaar ñett wala boog ñeenti candidat ku ci mel ni Pape Massène Gueye moom mi nga xam ne moom mooy mandataire kii di Mame Boye Diao moom daal di nay gis ne wàllu doublon yooyu waxtaane nañu ko lu bëri ndaxte doublon yooyu ñoom ñoo tere ku ci mel ni Bougane Gueye ak tamit Malick Gakou bañ a nekk candidat ci élection présidentielle bi ñu doon amal ci atum 2019 rax ci dolli mu daal di gis ne ci wàllu doublon yooyu war nañ ci indi ay saafara ndaxte fu mu nekk nii benn nit bu ñëwee daal di parrainer ñaar ñett wala boog ñeenti candidat ka njëkk a déposé dong de moom moo ci bànneexu ñeneen ñi dañuy dem ut ay remplacement ku ci mel ni Mohamed Mounirou Sy moom mi nga xam ne kon moom mooy mandataire kii di Mohamed Boun Abdallah Dionne moom it daal di nay ñëwaat ci lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu doublon yi mu nekk doublon interne wala boog doublon externe loolu moom ma ngay faral di indil jafe-jafe ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yenn ci ay candidat moom mu daal di gis ne amul ab yemale goo xam ne nemmeeku nañu ko ci wàllu doublon yi ndaxte su fekkente ne ki nga xam ne moom la ñu wax ne moom mooy njëkk a jàll daal di déposer li nga xam ne kon moom mooy fichier moom moo ci bànneexu moom yoonam du nekk nag kon ci yeneen doublon yi kon nag démb nañu jàpp ak julikaay bii di Sud Quotidien ne ci ndaje bi nga xam ne waa DGE dañu ko woote woon ngir waxtaane ci wàllu parrainage bi ñoom la leen ca gënoon a yitteel ma nga jublu woon nag ci wàllu doublon yi jolikaay bii di critique di xamle tamit ne ci wàllu parrainage boobu bëri na nag ay ndëgg sërëx yoo xam ne dañ ko ci nemmeeku la dépêche républicaine moo ñuy xamal ne ci wàllu élection présidentielle boobu caution bi mi ngi toll ci 1,000 million jolikaay bii di réew mi quotidien di ko ci dëggal kon kay képp koo xam ne da nga bëgg a nekk candidat ci wàllu élection boobu faw nga daal di gànnaayoo koppar gu toll ci 1,000 million yoo xam ne daal dañu koy yóbbu ca caisse des dépôts et consignation waa coalition Benno Bokk Yaakaar julikaay bii di Vox Populi moo ñu xamal ne démb ñu ngi doon amal ab ndaje bu am solo goo xam ne nag tey ji julikaay bii di Vox Populi ma ngi ciy dellu si waat ak tamit julikaay bii di l'Observateur ñoom it duñu xamal ne ci wàllu ndaje boobu sax daal dina ñuy gis ne Amadou Ba ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo ndeysaan daal dina ñuy waxtaan ba juboo ci seen biir julikaay bii di l'Observateur sax duñu xamal ne Amadou Ba daal dinay xaatim benn pacte d'engagement éthique wante it ñu ngi ñuy xamal ci biir culikaay bii di Les Échos ne ci wàllu ndaje boobu ñii nga xam ne kon ñoom ñooy alliés yi rawatina nag waa parti socialiste ñoom daal dina ñuy ŋàññ nañu tànnee ñi nga xam ne ñoom ñooy ay coordonnateur yi war a jot parrainage yi pour coalition Benno Bokk Yaakaar loolu sax moom moo tax ba ci biir culikaay bii di Vox Populi suñu natango yi duñu xamal ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall te mu daal di jiite it coalition Benno Bokk Yaakaar dina indi ay coppite jëmale ko nag ci wàllu équipe de parrainage yi ndaxte dinañu am ay adjoint yu ñu leen di toftal loolu yëpp rek ngir bañ nit ñi daal di mer ñu wax ak waa parti Pastef yi nga xam ne ñoom ba léegi nag nanguwuñu lii nga xam ne moom la waa DGE def maanaam lank carré ne du jébbal ki nga xam ne de moom mooy Ayib Daffé li nga xam ne kon moom mooy seen fiche de parrainage autolikaay bii di l'Indépendant moo ñuy xamal ne ay avocat wu Ousmane Sonko yóbbu nañu nag mbir yi ci kanamu yoon ndaxte daal dinañu déposer benn recours ca tribunal administratif ca cour suprême autolikaay bii di Le Regard daal di gis tamit ne ay avocat wu Ousmane Sonko ñoom de tooguñu ne yatt ñi yasar rek di xaar lépp ñu koy teg ci seen ndoddu client googu loolu moom moo tax ba ñu daal di jébbal cour suprême benn référé liberté jëmale ko ci décision bi nga xam ne waa DGE ñoom ñoo ko daal di def maanaam lank carré ne duñu leen jox seen fiche de parrainage Dakar Presse ne kon Ousmane Sonko tey jii la gën a dëggoo ngir nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci élection boobu sax jolikaay bi di yor bi moo ñuy xamal kan mooy candidat wu parti bi di PUR mi ngi tudd Aliou Mamadou Dia jolikaay bii di yor bi di ñëwaat ci jaar-jaar gu am solo goo xam ne daal képp ku ko gis da nga koy respecté laas yéeni kaay it ma ngay ñëwaat ci candidat wu parti bi di PUR ab technocrate le Serigne Moustapha Sy daal di tànn ngir mu nekk seen candidat ñu desandi ak jolikaay bii di laas ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne ci wàllu jàngale diine l'islam foofu nga xam ne moom mooy ca Touba xalif général des Mourides daal dina ci fësal ay kàddoom
julikaay bi di enquête di ñëwaat ci kàddu yooyu sax di ñu xamal ne xalif général des mourides léegi lépp lu jublu ci wàllu jàngalub diine foofu nga xam ne kon moom mooy ci Touba moom daf cee fas yéene amal ab saytu bu jaar yoon muy dem bay xamle sax ne léegi képp koo xam ne da nga bëgg a yore ab jàkk wala boog juma foofu nga xam ne kon moom mooy ca Touba foofu nga daal di topp ci ay digle Serigne Touba jeexalee ko julikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne Total Énergie ñoom de ña ngay jëlaat nag seen bouteille gaz yi nga xam ne dañoo bokk ci lot 28 li ni mel nag ma nga amee ginnaaw ba mu amee ab jéye gu amoon fa li nga xam ne moom mooy ca Derklé mu am benn bouteille gaz bu daal di claté ba mu am ci lu tollook juróom-ñaari nit yu ci ñàkk seen bakken. Libération mi ngi ñuy xamal ne enquête bi ba léegi ñoo nga koy wéyal te ba léegi foofu nga xam ne moom mooy ca Derklé beneen jéye naroon na faa am ak tamit benn bouteille gaz. waa Total Énergie lan la ñu gis ci seen wàllu bouteille yooyu ba nag ñu koy jëliwaat loolu la colikaay bi di Libération di laajte lii moo nekkoon botulukat yi li gën a fës ci biir colikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm. Mesdames et messieurs, bonjour. Les candidats à la candidature pour la présidentielle du 25 février 2024 peuvent démarrer la collecte des parrainages car les derniers réglages entre l'administration et la classe politique sont actés, nous disent nos confrères du journal Le Sud Quotidien. Hier, un atelier de partage sur le thème innovation apportée au code électoral à l'initiative de la DGE a été organisé en présence de tous les mandataires nationaux et coordonnateurs des partis politiques légalement constitués ou coalitions de partis politiques et les personnes indépendantes désirant concourir à l'élection présidentielle. Et à en croire nos confrères du journal Sud Quotidien, les discussions ont surtout porté sur la question des doublons. Et c'est d'abord Pape Massène Gueye, le mandataire de la coalition pour un Sénégal nouveau du candidat Mame Boye Diao, qui a confié à nos confrères de Sud Quotidien que les discussions ont tourné autour des doublons, que ça soit des doublons internes ou des doublons externes. Ce dernier trouve qu'il faut trouver rapidement des solutions. En plus, il préconise que tous les candidats soient traités au même pied concernant ces problèmes de doublons. Abondant dans le même sens, Mohamed Mouniroussi, représentant national de la coalition Jotna 2024 du candidat Mohamed Boun Abdallah Dionne, a trouvé quant à lui navrant et pas trop égalitaire la problématique des doublons externes. Et il indique que quand il y a doublons externes, c'est-à-dire un parrain qui parraine 3 ou 4 candidats et que le premier candidat qui a déposé profite de ce parrain, c'est aux autres d'aller chercher des remplacements parce que le premier est déjà validé. Donc il trouve que c'est navrant et pas du tout égalitaire. Donc hier, retenons avec nos confrères du journal Sud Quotidien que les mandataires ont remis sur la table la vieille équation des doublons externes. Dans le journal Critique, nos confrères relèvent également des pièges dans la collecte des parrains, un parrainage de coups fourrés, c'est d'ailleurs le titre qui barre la une du journal Critique. Et pour cette élection présidentielle prévue le 25 février 2024, la dépêche républicaine nous signale que la caution est fixée à 30 millions de francs CFA. Nos confrères de Rewmi Quotidien confirment cette information. Parlons à présent avec nos confrères du journal Vox Populi de cette rencontre au sommet au niveau de la coalition Benno Bokk Yakaar. Nos confrères reviennent sur les détails de cette rencontre entre Macky, Amadou Ba et les autres leaders de la majorité présidentielle. Dans le journal L'Observateur, nos confrères nous font aussi le compte rendu de ce conclave avec ces échanges de civilité émouvants entre le Premier ministre et Abdoulaye Daouda Diallo. Amadou Ba, l'actuel candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar, a signé un pacte d'engagement. Et lors de cette rencontre, les socialistes ont crié au scandale par rapport à la désignation des coordonnateurs des parrainages pour Benno Bokk Yakaar. Et à en croire nos confrères du journal Les Échos, Alioune Ndoye réclame une réunion d'urgence du secrétariat exécutif national. Et l'on nous signale d'ailleurs dans le journal Vox Populi que concernant l'équipe de parrainage, le président Macky Sall va désigner des adjoints pour taire les frustrations. Pour ce qui est du parti PASTEF, l'on nous signale dans le journal L'Indépendant que concernant le refus de la DGE de délivrer des fiches de parrainage aux mandataires de PASTEF, à savoir Ayib Daffé, les avocats de Sonko contre-attaquent. Ils ont déposé un recours au tribunal administratif à la Cour suprême. Donc, retenons avec nos confrères de Dakar Presse que face au refus de la DGE de leur livrer les fiches de parrainage, Sonko ne plie pas. Ses avocats ont introduit un référé liberté contre la décision de la DGE. Dans le journal Yor Yorbi, nos confrères nous présentent le candidat du parti PUR. Il s'agit de Aliou Mamadou Dia.
Selon nos confrères de Yoor Yoor-bi, il a un parcours qui force le respect. Dans le quotidien L'As, nos confrères nous parlent également de Aliou Mamadou Dia, désigné par Serigne Moustapha Sy comme le candidat du PUR. Le parti de l'unité et du rassemblement opte pour un technocrate, écrivent nos confrères. Restons avec nos confrères du journal L'As et c'est pour parler de l'enseignement islamique à Touba, la nouvelle fatwa de Serigne Mountakha. Le khalife général des Mourides, nous disent nos confrères du journal Enquête, réglemente le secteur de l'éducation religieuse et désormais tous ceux qui veulent gérer une mosquée à Touba devront se conformer aux enseignements de Serigne Touba. Le gouvernement adhère au projet. Terminons par nos confrères du journal Libération qui nous parlent de ce rappel volontaire et préventif de bouteilles de gaz après l'explosion mortelle à Derklé. Selon nos confrères, Total Energy a décidé par précaution de rappeler pour contrôle les bouteilles de 6 kg et de 9 kg de couleur orange estampillées lot 28. Et pourtant, l'enquête est toujours en cours, mais cette enquête s'oriente vers la qualité de la bouteille dont l'explosion a fait 7 morts et un autre drame a été évité de justesse dans la zone de Derklé couverte par Total Energy. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.